Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. bon sama gars yi ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. ñi may interpellé nag naan ma ministre bi nee na day interdire fëgg jaay bi, ñooñu laa bëgg a tontu. gis ngeen wax bu dofee nopp ya koy dégg wër a wër. déglu naa discours ministre bi ci nasaraan la ko def ci un petit extrait. déjà dans son discours sax il a fait beaucoup d'erreurs mais ma jàpp ne rek tàngaayu yaramam beeg waxtaan wee fa dugg ba mu dugg foofu. mais il faut ngeen comprendre leen Sénégal gii mënuñoo tere fëgg jaay pour le moment parce que amuñu ay usines de production d'habits. li ñu am mooy de petites unités de production te ñooñu ay yére olof la ñuy produire, am nañu ci produire sax ay chemises mais bëriwuñu. kon loo xam ne dem on est 18 millions de Sénégalais te ñun ñëpp dañuy sol yére kon pour ñu àgg ci interdiction fëgg jaay il faut que ñu am usines yoo xam ne ñoo mun supporter ce besoin, usines yoo xam ne ñoo mën a supporter la demande. Actuellement amuñu ko, xaajuñu ba fay egg, on a très peu de tailleurs. kon bu ministre bi di wax loolu day wax loo xam ne daa war a ñëw, loo xam ne seeni mébét la ci li ñu jëm, loo xam ne mën naa nekk dans 10 ans dans 15 ans bu ñu demee ba ay usines comme ni ko chinois yi amee di produire mu mën a ñëw Afrique bu ñu demee ba am ko boobu soxlaatuñu fëgg jaay. loolu nag man damaa jàpp ni erreur ministre bi la parce que booy wax ci domaine boo xam ne day menacer ay emploi te àggaguñ fa, il faut tempérer son discours daal di wax clairement ne lii ñëwagul wala lii ay prévision la. man foofu damaa jàpp ni juumteem la te waxu ko ci olof, ci nasaraan la ko wax pour s'adresser à des investisseurs qui venaient. donc loolu ngeen war a comprendre. Sénégal mu ngi mel ne ñu ne riz indien bi dootuñu ko importer te buñ ne ko waaye xam nga ne du léegi parce que xam nga ne boo teree riz indien bu dugg Sénégalais yi dinañ xëy di wër ceeb ci réew bi duñ ko gis. vous comprenez donc tollooguñu foo xam ne on produit assez de riz pour bañ a soxla indien yi ba tey dañoo soxla indien yi jusqu'au jour nag ba ñu atteindre l'autosuffisance alimentaire bu boobaa soxlaatuñu le riz indien. kon bu mooy bugg a jaaj taxawee ne danañ dem ba dootuñu importer ci ceeb, jàpp leen ne bu demee ba Sénégal di produire assez de riz soxlaatuñu riz indien. bu ministre bi waxee tamit fëgg jaay bi comprendre leen ne bu ñu demee bay produire des habits à travers nos matières premières mais ñu implanté fi ay usines ñii nekk Chine di produire ay yére foofu ñu indi seen compétence yi ñu mën a produire fii ay yére, endogénéiser l'économie. ni ngay fayee xaas di importer say bal mu ñëw ngay jaay fii ak importation bi les coûts de l'importation lépp des fii nga koy jëlee fii di ko jaayee fii lépp des ci réew mi du génn donc c'est ça l'endogénéisation de l'économie. loolu la Serigne Gueye Diop di wax. mais man damaa jàpp ne ministre bi nag waxtaan wi daa neex mu tarxis. monsieur le ministre la prochaine fois boo defati discours boo xam ne day menacer ay emploi jàmbur il faut tempérer son discours. bu ko wax sax ci nasaraan wax ko ci olof mu leer nañ. voilà waxu démb gi moom leerul day la demal xel te neexul jaay ko te fëgg jaay it ndax tollooguñu foofu. kon jàppale ne li muy wax ñëwagul lu sori lay wax ndax amaguñu sax ay usines yoo xam ne dañuy produire ay pantalons ba nga ne dangay tere l'importation de friperie. kooku lu war a ñëw lay wax mais waxtaan wee neex mu tarxiis. donc booy wax ci mbooloo del sóoraale ñi lay déglu, del sóoraale ñi pare di jaxase après ak ñi nga xam ne dañuy def ni man di expliquer li nga bëgg a wax. donc on peut vraiment éviter ça quoi monsieur le ministre. donc ngeen xamee ko noonu sama gars yi lii la ministre bëggoon wax.